xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ ko placé sous mandat de dépôt léegi yoonu réewu Sénégal daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi këram. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci sàkkuteefu avocat Farba Ngom yi juge d'instruction bu nekk ci pôle judiciaire et financier dafa amaloon akub expertise médicale maanaam dafa yabaloon akub docteur ngir kookee daal di saytu wérgu yaramu kookee di Farba Ngom ndax avocat Farba Ngom yi dañoo waxoon que ne kii di Farba Ngom dafa feebar te feebar bu mu feebar daal dinay sabab wérgu yaramam mayul ko ñu daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mii di Sénégal. si li ni mel nag kii di docteur Abdoulaye Mbaye bu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ginnaaw bam saytoo wérgu yaramu Farba Ngom dafa gis ay pathologie maanaam ay feebar yi nga xam ne buñ ko traité wut comme niñ ko war a traité li ni mel mun naa daal di faagaagal bu baax wérgu yaramu kookee di Farba Ngom te yàlla tere bu ci woyee mu li ni mel mun naa daal di sabab kaam gën a aggravé wu ba lu nit ñi xalaatul daal di koy dal. li ni mel nag le docteur Alassane Mbaye daal di xamal juge d'instruction bi li ni mel tamit ginnaaw ba ko avocat wu Farba Ngom yëgee daal di nañuy dugalaat beneen demande de liberté provisoire ngir ñu daal di bàyyi seen client bii di Farba Ngom mu daal di dem ñibbi ndax wérgu yaramam mayu ko ñu daal di koy tëj ci kaso bi. si loolee nag juge d'instruction bi bu ko neexee mu daal di may kookee di Farba Ngom akub liberté provisoire waaye tamit bu ko neexee mu daal di digalaat beneen médecin mu daal di amalaat beneen expertise médicale daal di saytu ndax lu docteur Abdou Mbaye wax loolee am na waaw wala déet. donc lu mat a leeral moom mooy que ne kii di Farba Ngom actuellement jege na lool ñu daal di koy may akub liberté provisoire mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.